يا من مدادي جعلت كدما من معه قد شهدوا من قدما yaa man midaadiya yow mi nga xam ne sama daa jaxalte kadima yaa ngi ko def mu mel ni ka man maho ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi shahidu min xudama te dee ci toolu xare sama daa ji tol na ne ñooña taxawal ñi dee daanu ci toolu xare sama daa ji may liggéeyu nuuru moo derete ña dee ci xare ñoo tolloo به وأخجلت السيوف والرماح بما به مدحته يا ذا السماح ya ak xeeje ci dara ji sama mbind gàccal na ko bima bihi ci la nga xam ne madaxtuhu way naa ko yonent bi yaasa sama yaa samax sunu borom aji baale la aji jéggale la samax mbaa xam nga ne waa ji bàyyiwu fa dara déedéet waaw ilayya xotta إلي قد بركات الله يا من عصمتني به من الله ci man nga ñoddee barakaatillahi barke bi yàlla barke yàlla ci man la ko sun borom ñoddi mu jëm ci man barke yàlla lu fa des waaw waxuñu waxi kenn waxi Sëñ Tuubaa la ñu wax ilayya xotta ci man nga ñoddi mu jëm ci man Sëñ Tuubaa barakaatillahi barke yàlla yaa man asamtani yow mi nga xam ne yaa ma sange bihi millahi ci barke bi yonent bi la ma yàlla sangee ci doole yàlla waliya birrahmani ولي بالرحمن قد جلبت نفعا بلا ضر ولي غلبت ani ñeel na ma ci barke bu rahmaan kat jalabta sunu borom nga ñoddee mu jëm ci man nafhan bila durrin njariñ lu ànd ak lor wali xalabta sunu borom notal nga ma tàggatal nga ma wa birrahimi وبالرحيم كنت لي بلا حساب يا جاهلا كليتي خير احتساب ci barke bu rahim nag kuntali bila xisaab nekkal nga ma te doo ma réglé yaa jaamilan yow sunu borom yaa def kulliyati sama lépp xayra ihtisaab muy gën di aji réglé